الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة شيخ الخديم بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي لين دي زيارة di kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox di sant yàlla bu baax a baax ci ndaje bi di ziyaare bu baax a baax sëriñ Abo ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni moom la doon def muy tomb bu am solo di njàngale mu gàtt te fees dell ak njariñ di méthode communication boo xamante ni kenn fekku ci sëriñ bi te ak ñàkk jotam waaye ak bari njariñam moo tax mu dunde noonu mu dund mag ñi itam déggoon ko déggin woo xamante ni ci méthode boobu lañ doon communiquer ak moom mooy xikma yu am solo ndax mag ñi ko xam dëgg dañuy wax ni soo dee wax ak moom su wax ji guddee moom déglootu la su wax ji ñaawee deetu wax ak yow boo ko fenee moom bana la loolu ñi jonjoog moom te xam ko xam nañ ni foofu la newoon mu doon itam tënk boo xamante ni loo xam ne danga waroon a jàng téere yu bari door koo peek mu tënkal la ko ci ay tomb nga xam ni pédagogie la ci jàngale moo xamante ni gisuñu ña ko jiitu daan ko doxe ñi mu jamonoonteel it gisuñu ku ci jëfandikoo ci méthode boobu ci làkku wolof nga xamante ni ci la doon feeñal xikma yu bari yooyu ñu gis ci boo xamante ni day tomb ñeenti tomb ni la ñeenti jëmm ngi nii jëmm ju ci nekk am na ñett yu la war ci moom soo ko defee jàmm rekk kay dox seen diggante ni yàlla sa borom bu diglee na nga def bu teree na nga bàyyi lu mu dogal na la neex ni ñett yooyu boo ko sàmmontee jàmm rekk kay dox seen diggante mbokkum laqarab ni bokk xalaat bokk yéene bokk li ngeen am te nee na loolu bépp bokk gu mu am dana la tax mbokkum taalibe soppante wóolonte tey dimbalante mu ni ab jàmbur nag koo xam ne ab jàmbur la ci yow mais bu ko xeeb bu ko yab bu ko bañ loolu nga xam ni tënk na dundu doomu aadama ci njàngleen mu gàtt ci xikma bi mu daan jëfandikoo ak ñi mu séqaloon te war a suttiku ci ñoom te amul jotuk dugg ci ay détails ndax jot gi mayu ko ñu gis ni itam ni daf leen doon wax ni na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ab tëraay nga ca kanam boo xam da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd loolu itam doon ab soññi boo xamante ni daana ko jëflante ak njaboot gi ñu gis ni it ci xikma yooyu yi nga xamante ni lu mu daan jëflante ak njaboot mooy ni mu déggante ak ñoom ci wax dafa am bis boo xam ne dafa jóge ci biir kër gu mag fekk ci Cheikh Mouhamadul Moustapha foofu yi mu dëkk ci këram goog yi ci wetu gànnaar waxtu yoor yoor ni sëñ bi xaw na faa yàgg ndax bi muy jóg mel na ni léegi tisbaar jot mais sëñ Moussa ne ko at tiwaalul arbaa xaadira
mais ku sëñ bi ni ko walal axiratu xayrun laka minal uula di dem. ñuy laaj sëñ Moussa dañu attiwalul arbaa muy saar yi gudd yi maida mooy jeexantal mooy heure añ daa jot kon loolu la ko doon wax sëñ bi ni ko dama woor mooy walal axiratu xayrun laka minal uula loolu doon ay communication yoo xamante ne ni doon na ko bàyyi xel ci seen diggante. nga gis yi itam ci orientation bi muy defal njaboot gi boo xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko doon laaj téere bu mun jiit mooy ab dictionnaire sëñ bi tegtal ko ca gaal gam ne bi mu demee xool gisu ko sëñ bi jógal boppam yëkkati gaal teg ci suuf yëkkatiwaat ganeen ubbi ko génne ay téere génne jox ko waaye mu laaj ko ne ko loo koy doye Cheikh Mouhamadul Fadal ni ko daa am baati arab yu xaw a jafe yoo xam ne dañ ko ciy xool sëñ bi ni ko xoolal ma ci baatu xudan mu génne baatu xudan di ko bëgg a wax traduction bi ci làkk ko arab yi sëñ bi ni ko mëtumaa wax dama bëgg ngeen xam ne fii lu ngeen fi saytu lu dul baat boo ko gën ci yéen mooy xudan nee na daal ni ko Mouhamadul Fadal mu ni ko Mbàkke mu ni ko ndax xam nga garabu ron ak ron mu ni ko waaw ndax am na gu nekk nii ci ëtt bi mais sëñ bi ni ko néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron ga jub ga rek ko musal jub te jub googi rek la sëñ bi bëggoon ci ñun muy njàngale mu gàtt mu neex a téye ci ku bëgg dara ñuy leen mu leen daan wax itam ni daam sax ñu ko doon laaj ni ko ndaw lu ñu yarut su màggee nu muy mel sëñ Tuubaa ni leen mag mu xamadi ndaw lu ñu yarut bu màgget di mag mu xamadi rek muy lu gàtt gàtt lu neex a téye ci xikma yi mu daal di jëfandikoo ak bokk yooyu. nee na it am nañ ci ñenn ci doomi seex yi ñoom ci mujj a dajal ci biir kër gi laaj leen lu ngeen di def yéen a ngi jàng ñu ni ko déedéet mu ni yéen a ngi liggéey ñu ni ko déedéet sëñ Tuubaa ni leen toroxtaangee ciy topp de waaw toroxtaangee ciy topp doon baat yu am solo yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la gis ni itam ni ci xikma yi mu doon jëfandikoo ak ñoom nga xam ne ab soññ la boo ko téyee dana la soññ ci aw doxin dana la moytuloo yu bare bari ni booba gàmm ba ci suba sal am ci mag ñi koo xamante ni daa jébbulu si te yàggu fi bi ñu wootee gàmmu gi bu jógee këram doon ñëw ci biir kër gu mag gi booba sëñ bi amugut autorisation génne gàmm gi ci biti ci biir gàmm kër gi la ñuy gàmmoo waaye ku génn ci biti tubaab yi dañuy rond mën nañ laa ramasse moom nag dañ koo jàpp yóbbu ko biñ ko yóbboo muy defi pexe ba daw ca suba sa nag mu koy nettali sëñ bi naa ko biig sax de bi may ñëw damaa tase ak tubaab yi ñu jàpp ma waaye damaa daw sëñ bi dañu war ngiis wan ko gannaaw ni ko googu ñàkk jom xamu fu ngeen ko jële waaye du ci sama kër gi ñooñi de yàgg naa ci seen loxo yooyu waaye baat boobu musuma koo def ni ko demal ñu jàpp la demal ñu jàpp la demal ñu jàpp la nga xam ni kooku ba mu delluwaatee di expliquer ñu koy jàpp ni waxi dof lay wax ndax jàpp leen ma damaa nangam naa ñuy laaj ni loolu li ngay wax ku la ko digal mu ni sama sëriñ ñu ni ko koy sa sëriñ mu ni Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ko def dañu ci at mooma lañ ko defal autorisation mu génne gàmmu gi di ko def ci péncam ba gouverneur général ñëw na ca gàmmu nga ca sës ba réeroo fa ak soxna suñu di ko wër waaye li ci am solo rek mooy baat yooyu muy ngor am jom yitte ju kawe ak mu moytandiku ak sàmm loolu rek la sëriñ bi doon jàngale te baat yu gàtt la yu neex a téye yoo xamante ni nii du jar dañ kumpa ci téere yu bari di ca sonal sa bopp waaye daf koo seppi rek doon ko jàngal mag ñi jàngale nu woo am solo woo xamante ni nii wuleen doon soññi rek la loolu ñoo ngi wàcce foofu sunu kàddu wasalaamualeykum wa rahmatullah waxtaan wu am solo la
buñ ko yéem nag nañ buñ ko barkeeloo itam nañ ko jariñoo waaw te bañ koo barkeeloo nag nañ ko jariñoo rek wassalaamu aleykum wa rahmatullah.